وقد فرض الله يلا سبحانه سوريلال ناكو لب ليلول ci mom al qulubi ca xol ya xamalan jëf min al i'tiqadati ca pastefiya wa xamal jawarihi mu faratal ci cër ya al zahirati aji feñ xamalan jëf min al taahati ci xeet top yalla yi da wax ni nit suñu borom nako def ñaari wal xol bi ak cëri ci des xol bi moom la yàlla féetale lépp lu ñu war a gëm ak lu ñu war a fas ni ki yéene xol bee koy def cër yi nag moom lu ñu war a jëf ci ndigal ak bàyyi tere cër yee ko war a jëf wasa ufasilu xasat na maa tàqale la ka ñeel la maa la nga xam ne charatu sartoon naa la ka ñeel la jikkërëxoo ak tuddam baaban mbir muy bunt ci gannaaw bunt li yaqruba ngir mu jege min fahmi mutahallimihi ci déggug way xamloom mooy déggug way jàngam insha Allah dem soob na allahu yàlla taxala kawe na dane ko nag bu ma dee taarif téere bi daa koo bëgg a teqale bunt ci gannaaw bunt bu ma dee bunt nangam a ngi nii wax fa la fa dëkk ko soxla mën ko faa seet bunt ba jeexee ma teg ci beneen noonu laa ko bëgg a tegale ndax mooy tax ku koy jàng mu neex a jàng neex a dégg wa iyaahu moom yàlla rek nastaxiru lañuy listixaar moom sopp nañu mbir moo xam ne umpali nga ak mujjam bala nga caa dugg nga def listixaar ci sunna nag mooy nga julli ñaari rakka ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila bu ko defee nee nañu bëgg nañ rakka bu njëkk ba nga jàng ca gannaaw fatiha qul ya ayyuhal kaafiruun rakka bu ñaar gannaaw fatiha qul huwallahu ahad soo julee ñaar rakka yi nag nga teg jàng ñaan nga xam ne yonante bi moo ko jàngale woon te ba muy joxe sunna si mooy ba muy joxe xeetu listixaar yii ñu koy tuddee duhaawul istixaarati ñaanul listixaar moom nag moo tàmbalee ci allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim jàll na waaye damaa yem foofu boo ko soxlaa mën nga koo xooli ci téere addis yi mbaa ñu bindal la ko léegi nag boo julee ñaar rakk yi jàng ñaan googu nag gannaaw ba lu yàlla jëmale sa xol ci mbir moomee moo xam def gaa moo xam bàyyi gaa nga jëm ci loola bu dee def nga def bu dee bàyyi nga bàyyi moom nag xëy na kon defoon na listixaar ba muy bëgg a taalif téere bi kon nag listixaaram léegi mooy yàlla dëppale ko na gën téere bi tëdde ko donte nee noon day gàtt itam rek na nga xam ni moom la gëne yàlla dëppale ko noona kon nee na noo ngi sàkku ci yàlla lépp loo xam ne aw yiw la mu yombalal nu ko jëmale jël sunu xol te yombalal nu ko rawante na ci téere bi ñuy taalif yàlla defal ko na mu gëne mu demee noona boo bi te ci yàlla rek nastain la ñuy sàkkoo dimbandikoo yàlla rek la ñuy sàkku mu dimbalenu wala xawla amul benn xeetu pexe buy teemoy wala quwata amul benn xeetu kàttan kuy tax a topp illa billahi dara muy nekk ci yàlla alali yàlla mi aji kawe alxasim yàlla mi aji màgg nee na pexe ak kàttan yàlla ko am man koo may ab jaamam pexe li mooy pexe ba bañ a mooy kàttan gi mooy kàttanu topp yàlla na mu bëggee loolu nee nañu ibnu Mas'ud ne yonente bi daa ma sa dégg may wax laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim ne mu ne ma teema laa wax li muy firi mu ne ko waaw wax ma ko kay mu daal di ma ne li muy firi mooy laa taxawula xam masiyatillahi illa bi ismatihi wala quwwata ala taxatihi illa bi i'anatihi yonente bi daal di ne
noonu la ma ko jibril firiile jële ko ci yàlla boroomam kon laa hawla wala quwwata loolu lay tekki yonente daanu ko dénkaane loolu nag dañ daana wax ne aksiroo min qawli laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim fa innahu yadfa'u 99 daa'an adnaha al lamamu wa huwa tarafun min al jununi daana wax ne bari leen a wax laa hawla wala quwwata ndax danay fekk lu mat téeméer bi manqué benn ci xeeti jàngoro yu bon a bon yoo xam ne ba ci gën a woyof mooy ak ndoxe ba ci gën a woyof daal mooy xaw a doxe ba tey am na benn yoon mu ne aksiro min zikri laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim fa innaha kanzun min kunuusil janna bari leen a tudd laa hawla wala quwwata jooju ndax mi ngi bokk ci koomi àjjana yi am koom la ci koomi àjjana yi ba tey nee nañu waxal na ne man an'ama allahu alayhi bi ni'matin wa arada baqaaha falyukthir min qawli laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim koo xam ne yàlla xéewal na ko xéewal te bëgg xéewal ga bañ a dem xanaa sax ak moom rek na bari la wax laa hawla wala quwwata jooju le ba tey nee na woon boo amee loo xam ne sa xol sedd na ca nga wax macha allahu laa quwwata illa billah doo ci gis mukk lu lay naqari wasalla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla xalaa sayidna ci sunu sang muhammad nabihi karib yonanteem wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa sallama tem dool leen wóolu tasliman dolli wóolu kasiran gi aji bari maanaam tarjumaan téere bi dafa àgg mu bëgg a julli ci yonante bi nag balaa dugg ci njàngale mi dëgg-dëgg bala noo jàll ci buntu bi njëkk nu nettali addis yi nga xam ne ñëw na di wax ngëneeli xam-xam ndax ki jàng sawar bu baax a baax ci gëstu xam-xam nee na yonante bi waxal na ne la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min addunya wa ma fiha wa man ta'allama baaban min al ilmi utiya tawaaba 70 nabiyan wa ruwiya siddiqan nee na yàlla gindee benn waay rek ci yow maanaam yàlla gindi kenn te jaarale ko ci yow nga xam ne ci yow la ko yàlla gindee moo gën ci yow ak nag li ci biir nee na ku jàng benn bunt ci xam-xam yàlla jox la tuyaabay juróom-ñaar fukki ay yonante am nañu ne juróom-ñaar fukki ay siddiq ba tey yonante bi nee na woon yaqulu llahu taala yawma alqiyamati lil mujahidi wal aabidi udxula aljannata fa taqulu alulamaau ya rabbana bi fadli ilmina jahadu wa abadu fama lana indak fa yaqul lahum antum hindi ka ba'di malaikati ishfa'u li ibadi kama kuntum tuhsinuna adabahum wa tuhallimunahum ma la ya'lamuna ba tey nga xool ba xam dafa nekk kama kuntum tuhsinuna am tuhassinuna yonent bi ne su bis pencee yàlla day wax kadaa jaamu ak kadaa jihaar ci yoonu yàlla ne leen dem leen àjjana yéen ñaar boroom xam-xam yene ah sunu boroom ñoom day bu toll nun lañu def am àjjana duñ ko man ndax kiy jaamu noo ko xamal nu muy jaamoo kiy jihaar noo ko xamal nu muy jihaare kon nun loolu defal mu ne leen yéen day yéen a ngi mel ne sama yenn malaaka yi may naa leen sax ngeen ramb saa jaam ñi na ngeen doon rafetale seenu yar ak seeni teggin ci àdduna di leen xamal loo xam ne xamuñu ko woon loolu moo tax may naa leen ngeen tindu leen ngeen rambu leen ba tey yonent bi nee na woon maa min daain ila hudan illa kaana lahu ajru man tabi'ahu min xëyri an yanqusa min sawaabihim shay'un nee na kuy woote lu baax ñela wuy si ñëpp da nga am su tuyaaba ba noppi amaale seeni tuyaaba te du tax ñoom seen tuyaaba dara wàññi ko ja ba tey
ibnu Qasim ne su ma saa tàggu Malik da leen di wax naa ittaqullaha wa afshu al-ilma baynakum wala taktumuhu li anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man ata al-masjida li yata'allama ilman aw yu'allimahu rajaha ghaniman kal mujahidi fi sabilillah wa man ja'ahu al-mawtu wa huwa yatlubu al-ilma lam yakun baynahu wa bayna an-nabiyyina illa darajatun wahida ibnu Qasim ne buñu ma saa tàggu Malik mu ne nu da ngeen ragal yàlla te lu leen am ci xam-xam ngeen tasaare ko te bañ koo nëbbu ndax yonent bi nee na woon ku dem ci jàkka ja ndax bëgg a jàng mbaa bëgg a jàngale boo wàññi ko da ngay mel ne ku jihaari woon ci yoonu yàlla te koo xam ne dee daa ñëw ci moom fekk muy sàkku xam-xam dañ koy jox daaj yu toll ne daanaka daraja yi yonante ya nga xam ne benn degré rek mooy dox digganteem ak degré yi daraja yi yonante ya ak yonante bi ne afdalu sadaqati an yataallama al mar'u al muslimu ilman suma yuallimahu axaahu al muslim li gën ci lu ñu amee tuyaabay saraxe mooy nit ki jàng xam-xam wëlbatiku jàngalaat ko mbokkum jullitam boo dee xool ci saxiixu muslim ak saxiixu buxaari yi hadis boobu bari nañu ko dégg ma nga naa laa xasada illa fisnatayni rajulun ataahu llahu maalan fa sallatahu ala halakatihi fi lxayr wa rajulun ataahu llahu lxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha nee na ñaar rek lañu war a ñee ku yàlla may alal te xiir ko ci def ko ci lu baax ak ku yàlla may xam-xam ba am njariñ mu di ca àttee nit ñi di leen ko jàngal ba tey nee na woon fadlul aalimi xalal aabidi ka fadli xala adnaakum wa inna allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard xatta namlata fi juhriha wa xatta al xoota nga xoola addis bu xam ndax mën nay tab bu dee ci xiraab bi xatta namlati fi juhriha wa xatta al xooti bis nekk jantalu na la yusalluuna ala muallimin naasi alxayra rawahu tirmisi wa qaala xasanun saxiix fa hadihi al ahadisu dallatun ala sawaabi man allama wa daa yonent bi nee na woon li nga xam ni moom la borom xam-xam ëpp leen gëneel kay jaamu yàlla te amul xam-xam mi ngi mel ne man yonent bi li nga xam ne moom laa gënee nga gën a suufe ci yéen daal di ne yàlla ak malaakaam yi ak waa asamaan ak suuf ba ci sa xorondom wa ca am paxam ak ba ci jën wa la ngaa kaga dañuy ñaanal ki nga xam ne moo xam te xamal nit ñi lu baax ñoo ñëpp dañ koy bokk di ko ñaanal